ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon Linguère bu sos saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Baye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. mbokk yi teewlu saabal tomb net a fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey jii di talaata fukk ak ñetti fan yi rakki gàmmu nu dikk yéen ci tënkal leen xibaar yi ci wolof. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. tënkum xibaar yi Mame Cheikh Mbaye moonu nekkal ci xarala gi nu door ko ak lu soxal Abdou Karim Fofana mi yor kàddu nguur gi nee na ni ñu def Pape Alé Niang la ñu waroon a def Ousmane Sonko muy limu biral ci wëpp wi di Tok Sénégal bu ITV mi ko dalaloon ci ay waxtaanam nee na amul kenn ku yoon war a jéggi su jalgate amee ci gis-gisam nee na Ousmane Sonko dafa mel ni ku tàggoo ko sagom ndax mi ngi taqal ñëpp ci mbir mi. Abdou Karim Fofana nee na it ñu bari bëgg siiwu rek moo tax lu leen ñu dugg ci ak pàttali li ñu tege loxo Pape Alé Niang mooy siiwal ay wayndare lu ñu tu ci lu dul lu ndigal. ba tey mbokk yi ci tënkum xibaar yi ñu wax lu soxal Amadou Goundougne Mbaye Thiam bu rombe liggéeyam Pape Alé Niang am na fu mu taxawee ci langu politique yi di kàddu Amadou Goundougne bii di sëñ Mbaye Thiam nu teewlu ci sëriñ Dame Bamba Dieng ci ay leeral. Amadou Goundougne Mbaye Thiam dafa am ñeewantu ci Pape Alé Niang mi yoon teg loxo ci dibéer ji ci mbeddu Dakar Plateau yi ngir ne dafa fesal ay wayndare yu warul génn. lii ñu tuumaal taskatu xibaar bi te mu di fésal mbootum takk der yi bettul benn yoon jàngalekatub xibaar bi atum 2000 ba léegi ci ëttub taskatu xibaar yi bis bu nekk ñu fésal ay wayndare yu ànd ak màndarga torlu ak lël bu nu dellu see ci mbirum Pape Alé Niang Amadou Goundougne Mbaye Thiam am na xel ñaar ci li ñu koy tuumaal waaye gëm na ne bu weesoo liggéeyam Pape Alé Niang am na taxawaay ci langu politique gi. Dame Bamba Dieng ngir saabal. Sëriñ Dame Bamba Dieng noo ngi lay jaajëfal fukki matuwaay ak benn ngir njëg yu kawe yi Malick Gakou nee na fukk ak benn semb yu jafe te duñu jariñ dara fukk ak benn matuwaay yi Macky Sall fesal ngir wàññi jafe gu dund bi jëmuñu kër te mënuñoo waral wàññi teg njëg yi jégle fu nekk fii ak jëleesul ay sart yu dëgër ngir mën a liggéeyal sunu bopp li ñuy dund ci biir réew mi ba tax koom wëlbatiku jëm kanam rawatina yokk doole waroom kër yi deesu mën a wàññi njëgi dund bi ak yëngu-yëngu yu bari yi àddina si di am te seeni njeexital diis lool ci koomum dund bi faw nu defaral sunu bopp li ñuy jëfandikoo ngir mën a wàññi ci njëg lu nu mën a yëg ci gafaka yi maa ngi leen di woo ci nemmiku yi ñu nuy amal àllarba juróom-ñeenti fani novembre ngir jàkkaarloo ak dëgg gi di kàddu yi Malick Gakou. saabal tomb.com yéene kaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. sëriñ Mame Cheikh Mbaye nga indil nu bàkk wi nu yóbbu ca biti réew ngir nu dugg ci xibaar yi biti réew yi. xibaar yi biti réew yi la ñuy jeexale xibaar yi nu ci ànd ak soxna Mame Yacine Diop mu tënkal nu ko. ok sëñ Maxtaar xibaar yi biti réew yi dañu koy door rek fële ca réewum Algérie xibaar bu tiis dal na kenn ca réew ma Sadek Hadjeri kilifa gu mag gu Algérie ga woon te jiite woon lëkkatoog càmmoy yi moo faatu ca Paris ga mu làqatu woon ba muy faatu amoon na juróom-ñeent fukki at ak ñeent. Amérique États-Unis dina amal jongantey xaajukaay tey talaata ji dëppoo ko juróom-ñetti fani novembre guy milliard te xam-xamam màcc ci politique moomeel gee ngi xamle ne bu ñu moytuwul lu mësuta am ci mboorum Amérique mu xew ci jongante yi lu dul ñu sàcc ci jongante yi ni ko ñu ko defee woon ci pàlluk Joe Biden gi gore xeex a ngi xeeñ ci diggante ñaari gore yi
Gorée bëj gànnaar ngi dànkaafu Gorée bëj Saloum ak Amérique ci sànni leen ni ndeel bu fekkee dakkaluñu seen tàggatu yi ñuy amal ci wetu seen géej gi. ñu jeexale ko que réewum Europe fas nañu yéene dimbali réewum Ukraine ci wàllum koppar bu nu sukkandikoo ci li Israël woon dorlien mbootaayu réew yu Europe yi bëgg nañoo dimbali réewum Ukraine lu toll ci juróom-ñeenti téeméeri euro ci atum 2023 teg ci it di sàkku ci mbooleem yeneen ni réew yi ñu def lu ni mel ngir jàppale Ukraine ci jàmmarloo yi muy amal ak réewum Russie. kon sëñ Maxtaar li mooy li fi jotoon a ruus ci seen xibaar yi biti réew yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax jaajëfal ni ñu doon teewlu di la ñaanal kenn lu jàmm. soxna maam Yacine Diop noo ngi lay jaajëfal tey jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni doon nañu topp ci saabal tomb ne di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof ak ci Sa Touba TV ak mbooleem kër yi yéenekaay yi nga xamante ni noo ngi yaatal xibaar yi saabal tomb ne ci biir réew mi ak biti réew jërë ngeen jëf ci kàddu gi seen mbokku Bara Gueye la woon feggoo ko Serigne Mame Cheikh Mbaye ci xar la génn yenn jàmm. saabal tomb.com yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tomb.com wolof rek